صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر 18 safar di bis bi nga xamni mom la Serigne Touba tanal bopam ci at mi wax ne kep ko xamni sama mbek sa mbek la nga santale ma ci yàlla suñu borom ci njàngum alxuraan xasida ak bernde te ko wax bernde wax fruit motax ñenti at ci ren ñu leen di indil ay fruit yu mucc ayib mo xam banana pomme raisin poire clémentine orange mandarine waye nak ci njëg yu murité ba nopi dan lay jaay ba pare indil la ko sa biir kër te do ci fay dara kon ay ci murid gaaw leen def seen commande ndax stockage bi dañ ko limité boo leen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen woote ci 77 689 13 11 wala 77 423 69 31 77 689 13 11 77 423 69 31 te di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam. والقلم وما يسطرون mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah C3S moo dellu saat ak yéen di jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk édition ren bi nag dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door benn fan ci weeru octobre 2022 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru octobre 2022 yow mi ci bëgg a bokk da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan def ci sa tur sa san sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko C3S bi la gën a jege wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt ren nag soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk say at warta romb ñeen fukki at ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi faaw nga indi kayit buy mandargal say at moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam Ziguinchor Tamba Kolda Sédhiou ak Kédougou mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46 wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21 ku ci bëgg yeneeni leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. بنعمة ربك بمجنون asalaamaaleykum fii ñu taxaw moom la ñuy wax néeg bu mag bi tañ di ko wax baytul xalwati fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhëran li sëriñ Moussa Ka wax ne ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil baari jëmmi néeg bi nag mooy néeg bi nga xam ne ci la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhëran ndax dañoo wax ne sëriñ bi nga xamee ne mi ngi dal yoonu géej gi tey gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xuddoos ji Cheikh Mouhamadul Basiru dafa wax ne bi sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day digganteem ak yonent bi dañoo wax ne wara chitrin xafif am na loo xam ne dox na diggante ak moom waaye lu mel ne ab ridu bu woyof waaye bi nga xamee ne jógee na Touba ñëw sanc fii mars 1895 ci atum bay sasin 1312 ci ñaareelu fan ci kore gi bi nga xamee ne ñëw na sanc fii rek dañoo wax ne ay xalwa yu gudd la doon def fii ci Mbàkke Baari ngir di waajal yoonu géej gi bi nga xamee ne nag ñu ngi waajal yoonu géej gi fukki fan ak juróom ñaar ci weeru safar sëriñ ji fi la taalife xasida gi ñuy wax xasbunallahu wa nihmal wakiilu loolu mooy dëggal ne sëriñ bi fii dafa gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran ndax ma ngay wax ca tarjumaan ja naan waxaale bi hasil xasidati taxasantu asiyata yawmil jumaati hina asamtu ala al masiri yawma sabti maahum baada an xasanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri waxaale inchi la tacha darar sëriñ bi dafa wax ne xasida gii day maa ngi ko tënkee xaraf yi xasbunallahu wa nihmal wakiilu ci biir xasida gi nag ci laa sangoo ci ngoonuk ajjuma bi nga xamee ne dogu naa ci dem ànd ak noon yi ginnaaw boo xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma aar ma ne ma imshi la tasaddarar loolu sëriñ bi am na fu mu koy waxaat wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu loo xijaaban maanixan min addarar summa lahu xaala imshi la tasaddarar ci la sëriñ bi taalif xasida googu mi ngi tàmbalee ci xamituma yansimu nii min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar xasida googu nga xam ne moom la tënk fii ñam bëggoon a bokk ci waa ahlu badar ni ko suñu abdulaat nettalee ci jàkkay Daaru Xuddoos yi waaye bi mu ñëwee fii bi mu defee tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam gaay yooyu nga xam ne ñoo ca la bëggoon a bokk mooy waa ahlu badar
sunu borom mujj na ko may ko ay daraja laataa muy gën a suuf si di Mbàkke Bari la ko suñu borom boole ko waa ahlu badar ngir ñu di ko wattu loolu wax nañ ne noonu yi mooy tubaab yi ñu ngi njëkk a gisee waa ahlu badar bi mu dajeeg ñoom jeewal xëy na tiitaange boobu moo leen jàpp sax dañoo wax ne dañoo biddanti ba sëriñ bi mu xëyee moo leen yenn leen nañ leen dem ci liggéey bi loolu sëriñ bi mi ngi wax ne ko fal musrikiina an nii bi ahli badrin waj'alhum hisni jëfe sëñ Fallu war naa mooy borom bi ay sëriñ Abdou Karim da ngeen daan am ay jafe-jafe ngir am ay ginaar yu baax wala ngeen jënd ko bëgg ci jot mu yeex coono yooyu yëpp jeex na tàkk ngunul soxna Faty Issa Diop ñoo ko fi jeex waaw ak fi màggal gi tollu taxaw na ci ba doo leen am benn jafe-jafe ngir am ginaar ay ginaar yu am qualité yoo xam ne dañoo màgg normal ba mat lépp ci dooleel askan wi ci màggal lan diggante Daaru Musti ba Touba képp ku fi bëgg ginaar gu baax ak safar gi ñu dëkk ma sa xel dem ci ngunul soxna Faty Issa te nag mbir mi dafa ànd ak xéwal di ndax ko commandé lu ma téeméeri ginaar ak foo mën di nekk ñoo la koy livré ba sa kër xanaa neex waaw andil la ko ci waxtu wu nga ko bëggee te soxlaatoo leen dem fenn ngir am ay cuuj ndax ngunul soxna Faty Issa Diop andil na leen ay couvoir waaye léegi jafe-jafe cuuj jeex na de ak foo mën a nekk Daaru Musti Cilmaxa Pekes Sagata ba Kébémer ak couvoiru soxna Faty Issa Diop loo leen yittewoo ci ay cuuj mën ngeen ko am jël leen numéro bi gaaw ngeen def seen commande au 77 856 83 15 ma ne ginaar yu baax mu ngi ci ngunul soxna Faty Issa Diop ak ngunul soxna Faty Issa Diop loo soxla ci ginaar da nga koy am te loo soxla ci cuuj ñoo ci gën a gaaw xanaa kenn du ñun ci xew mu leen di ñaanal màggalu jàmm ngunul soxna Faty Issa Diop solution bango waaye yéen mbaa yëg ngeen ne jafe-jafe yor ginaar jeex na tàkk ci xew waaw ndax ngunul soxna Faty Issa Diop ak si waaw li ngeen yëgg xaar ak si où sont les entrepreneurs li yëngu ci wàllum poulailler venez découvrir ngunul soxna Faty Issa Diop qui dispose tout ce que vous avez besoin pour seen ay poulailler indil nañu leen ay lampes solaires yu baax ngeen mën a yaxanal seen poche yuy leeral seen poulailler nañ mbaa yëg ngeen ne tàqale nañ leen ak coono suqi ginaar ndax am nañu fi ay machines yu rapide ba pare efficace day suqi 80 jusqu'à 480 par heure waaye yow li gën a neex xoolal ma machine yi mooy machine pour aliment capacité 150 kilogrammes jusqu'à 1000 kilogrammes par heure te yemul si loolu ndax day defar ripaas lépp luy xont ginaar xar ak yeneen xam na ne tàngoor wi baaxul ci ginaar yi moo tax ñu andi leen ay clim pour poulailler dina may sa ginaar force de vivre ba pare mu toll na ku ne te soxlaatoo leen temps bu yàgg ngir mën a am ay cuuj ndax andil nañu leen couveuse automatique de 112 162 1000 ba 5000 en 19 jours sur une courte durée 19 jours nga mën a am 1000 ba 5000 cuuj andi leen lu efficace muy machine Goliath nga xam ne 140 kilogrammes lay fabriqué par heure ay machine niveau Ercolino de 360 kilos par heure ngir nga gën ci am ay leeral jokkoo ak ñun au 77 856 83 15 ngunul soxna Faty Issa Diop mu ngi ci route de Kébémer en face le centre d'expansion rurale fii ci Daarul Musti ngunul soxna Faty Issa Diop représente la société internationale Novita tout pour servir la population sénégalaise yow mi yëngu ci wàllum ginaar ñëwal seet si ñu ngir sa business gën a mën a dox te doo am benn perte